boo jaayee nit ñi projet ñun ñaar benn lañu, lépp lu war a taxale diggante boobu war ngeen ko mën a dépasser yéen ñaar. dëgg la gars yi dañ naan am nañ ay réalité pouvoir ay réalité nguur, dëgg la, waaye am na lu ko ëpp doole fuuf, mooy ngëm-ngëmu doomu aadama. mooy nit ki wékku ci yàlla te gëm ne àddina bi dara saxul dara. waxoon nañ ko bii passé ne li mbir loo mën a yor ci àddina lu mu neex neex wallahi boo fàttalikoo dee te mu dëggu ci yow loolu soof ci yow, ndax dalee leer ni lii day jeex léegi ci man. waaw loo xam ne yaa ngi ko téye nii rek yëg jeexaayam lan la mën a dolleeti ci yow, daf la war a freiné. moo tax ngëm yàlla mooy wéttalu jullit bi. ku leen mën a dimbali te dimbali réew mi mooy mu wax leen ñu toog waxtaan te déggoo te liggéey réew mi. loolu moo ëpp solo fuuf coowu politique yoo xam ne kenn ñaanu ko yàlla. bés bi amoon li wér mooy ñu ëpp ña cay loru ay jàmbur la ñuy doon, ay jàmbur la ñuy doon. yàqu-yàqu yooyu ku ko xam ci réew doo ko ñaan mukk te doo dox lu ca bokkit nag. dafa waaye toll di ñaan pour mu bañ a am bu mu nekk pour yow mais na nekk pour réew mi. bëgg réew yombul de, am na ñoo xam ne seen bopp lañ bëgg. ñoom fii ak ñi ngi am jàmm, lu am baax na, ñoom nañ am jàmm rek, lu am baax na. fekk du noonu. sa ngëm dëgg balaa wér mooy ñàkk jàmm ak sa mbokku julli day nekk sa ñàkk jàmm yow. te am na koo xam ne moom fii ak mi ngi am jàmm di bég, ku mer baax na. du noonu de. loolu mooy ngëm gi soreegul, waaye bu soree dëgg da ngay dem ba lu julli di yëg ci métit nga yëg ko ci métit, lu mu yëg ci coono nga yëg ko ci coono. rawatina réew moo xam ne réewu sous-développé la, demagu leen fenn ci coono ak ci ñàkk ak ci wékku ci tubaab yi ak menaces yi nu wër. bu nit di ajal ak di bayal lii defe ne lii du dara, loolu xamu leen sax fan la jëm. moo tax man maa ngi ñaan kilifa yi ku ci mën a dox tànki jàmm, dox ci tànki jàmm mu yam fa. histoire ma Abdou Aziz Dabakh ba radiyallahu anhu nettali nañ ko fii at yu bare ba muy nettali ñaari sindax ya doon xeex ca puj ba te kun wax nga ne sama yoon nekku ci seen xeex la. mu mujj xar ma nag wa fas wa meer ba fa ne woon ñépp a ca faatu. moo tax sama yoon nekku ci kilifa du wax loolu de, parce que da nga dul xam lii di ñëw fan la jëm. rawatina ñaar ñi ko séq ñëpp di ay boroomi doole. loolu mooy dëgg. ñun tamit foog ñun nangu benn réalité ñu xam ko, mooy Sénégal dañu nekk ci benn contexte bu complexé. ñun ni ñu daan amee nguur ak ni ñu amee nguur nii bokkul. bu njëkk dafa daan am benn nit bu ñëw taxaw laaj sénégalais yi ñu wóolu ko fal ko, mu tànn ay nitam fal leen, ñooñu ànd ak moom di doxal. kum ci gis ne doxoo mu génne la nga dem te dara du xew. mais contexte boobu dafa changé. tey dafa am nit ku taxaw ne falal leen ma diw mii, te kooku ba léegi bu ne bàyyi leen ko dañ koy bàyyi. kee yore dooley pouvoir, kee yore mbooloo moo xam ne kenn xamul nu mu toll. mais contexte boobu mosuñ ko dund. loolu yow boo ko sàgganee jàpp ne lu yomb la nii rek day ñëw jàll mu jeex, xamoo sax ni société di doxee. yàlla bu ñu yegg foofu mukk. yàlla na yàlla def jàmm ci seeni diggante te def ko ci réew mi, te def ko ci réew yi nu wër yépp, te kenn bañ cee dugal loxo bu yàq. te ñoom ñaari ñu fàttaliku seen démb. bu tey naqaree démb neexoon na de, am na fu ñu daan wéet, daan nañu wax te kenn du fekkee. nañ delluwaat ca ruq yooyu di wéet di waxtaan te kenn du fekkee. àndu xarit bu demee ba jokkalante kàddu di des léegi mu jeex nag. intermédiaire moom lu gën a bare du baax. te am na koo xam ne fi ngeen jaar di traversé ca métit yooya la ngeen fay yëg yéen ñaar lépp. bis bu neexee nag di nga am ay xarit yu bees yu bare yu la ubbil cofeel ci xol yoo xam ne démb ba muy metti bugguñu laa gis. tey bu neexee ñu xaritoog yow conseil ya du nekk benn de. waaw moo tax tey nag ñoom danañ bëri ay xarit, danañ neex a bëgg, parce que kii mooy président de la république yooyu ay pouvoir, kii mooy premier ministre ay pouvoir. am ay xarit, di nga gis ku nekk, di nga gis borom xel mu nekk, di nga gis conseil bu nekk. waaye loolu yëpp téyel teg ci sa wet te xool démb bi muy metti kan nga daan waxal nga woowaat kooku nga déglu ko. loola lu ci gën a bare dana la delloo si waat, ndax ñaari nit bu dee da nga koo xam ci am na foo xam ne doo fa yegg ak moom.
waaye bu dee da nga ko xamoon démb ba dara xewagul lu bare da nga ko mën a wax te bu boobaa dina la déglu. yal na yàlla def jàmm ci réew mi te def ko ci réew yu nu wër yëpp. yàlla defal ñu nawetu barke li ci génnee mu néew mu bare yàlla na barkeel bu barkeelee rek jëriñ. salaamu aleykum wa rahmatullah.